الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ñu fas yéene continuer rek ci leçon accès yi nga xam ni si la nekkoon bi passé gisoon nañ lu jëm ci wàllu état yi cette fois ci nag ñu fas yéene gis li nga xam ni mooy macro nag mu nekk genre outil boo xam te bi daf nuy permettre ñu automatiser ay action ci biir access yoo xam tamit day basé wu ci élément yi nga xam ne jotoon nañ koo créer moo xam table moo xam requête moo xam formulaire moo xam état waaye ñun li ñu fas yéene gis rek ci formation bi nii moom mooy macro boo xam tamit day basé wu ci formulaire waaye daanaka ubbi formulaire bindu formulaire affiché nu ko ak ci façon affichage yi nga xam ni moom la mën a nekkee léegi ñun dañuy ñëw rek fas yéene créer macro bi bu ñu koy créer dañuy jàpp toujours fi ñu doon jaar ci bu ñuy créer yeneen éléments yi rek dañuy ñëw fi ci créer boo ñëwee créer nga dem tout à droite di nga fa fekk macro et code léegi ñun fii nii lii rek lañ fi jëfandikoo mooy macro bii léegi boo ñëwee bés macro mu bil la interface bi nga xam ni moom ngay créer macro lii moom mooy mode création ci macro léegi boo ñëwee macro comme ni nga ko waxee ay action ngay automatiser léegi ñun ban action lañ bëgg a def action boobu mën nañ koo tànne fii ci fii nii liste action yi donc boo gisee xam nga ni kon action yi nga xam ne mën nga ko def ak macro bari na waaye action bi yi ne fii tamit mën nañ koo gisaat fii nii waaye comme fii moom dañ koo catégoriser te mën naa boo xamul li nga soxla fu mu nekk da ngay ñëw rek fii automatiquement nga tànn ko comme leen ko waxee woon ñun macro buy ubbi fermer leen soxla kon dañuy ñëw fii rek daal di bës daal di naviguer ci ba ci suuf ñu xool ouvrir formulaire ñëw fii nii ñu bës ko buñ ko bësee fii ngay ñëw tànn formulaire bi nga xam moom nga bëgg a ubbi nga daal di koy bës léegi ñun ñu tànn formulaire ndax ñun fi benn formulaire lañ fi am moo tax moo fi feeñ waaye sinon kon dina affiché yeneen à part tànn formulaire bi leen rek lañ fiy defaat li fi defaat mooy lan mode de données bi mooy bu ubbee formulaire bi nan la ma koy ubbilee ndax am naa fi ñetti choix bu njëkk bi mooy ndax dama koy ubbil ci mode comme ajouter des informations nga xam ni su ma créé macro ba pare bu bës ko pour mu ubbil ma sama formulaire da koy ubbi comme bu fekkoon damaa dem bës ca nouveau client ba nga xam moom laa defaroon ba may defar sama interface formulaire nga xam dama cee def comme nouveau client précédent wala yu mel noonu day mel ni dama ubbi formulaire ba pare bës nouveau client nga xam ni bu ma jaaree ci macro bu formulaire bi li may mën a def rek mooy ajouter ay information mais mënuma modifier information yu fa nekkoon te mënuma tamit supprimer information yu fa nekkoon damay permettre juste ma mën a ajouter ay information ci sama table à travers formulaire bi beneen bi mooy modification moom bu la koy ubbi daf la koy ubbi automatiquement afficher la données table bi yëpp ci formulaire bi afficher la ko ci premier enregistrement bi léegi yow mën nga ca supprimer mën nga ca ajouter mën nga aussi naviguer entre les enregistrements bi ci des moom mooy ñaari lim lay may moom leen rek la lay permettre moom mooy nga lire les informations maanaam di nga mën a xool sa formulaire table ba mu basé wala ci nekk ci information client yëpp mën nga accès ci seen information mais mënoo caa def benn modification wala nga cay ajouté loo ci mën a def dara loolu xool lu kii rek information yi ci nekk léegi ñun dañuy commencé rek créer bi nga xam ni moom mooy ajout comme que moo ne ci kaw nga xam ni boo xam dañoo bëgg buñ ko créer pare li ñu permettre rek mooy directement rek ñuy ajouter information sunu table mais duñ ci mën a def leneen lu loolu léegi bu ma bësee fii nii ajout daa def léegi mën naa ni sama macro prêt la ma def contrôle S pour garder ko léegi macro maa ko tuddee macro ajout comme que dañuy créer waat kii yeneen macro léegi macro ajout daal di enregistré léegi macro bi ñu pare na bu ma tëjul lii nii doo mën a ñëw fii di ubbi macro bi parce que sa tëjoogul fii su ma ko ñëw bës ko du ma ubbi sama formulaire léegi damay tëj fii ba pare comme enregistré naa ko doog a ñëw bës macro mu ubbi ma formulaire bi boo xoolee automatiquement lu mu la indi nouveau nga xam ni fi mu ne nii li nga mën mooy nouveau client boo xoolee fii tamit enregistrement 1/1 la maanaam benn enregistrement rek moo fi nekk ça veut dire mooy c'est comme si yow table ba sax accédé woo ci mais en fait accédé nga ci table bi waaye yaa ngi ciy accéder avec la possibilité d'ajouter un enregistrement mais mënoo caa modifier moo tax boo bëggoon a def fii avancé amul fenn fay avancé te bouton bi lay permettre nii nga xam pour ajouter enregistrement tamit active donc loolu mooy première méthode bi te mën nañoo tëj bii ñu dem xoolal yeneen méthode yi benn mode d'affichage
lii buñ ko bëggee buñ neexoon mën nañoo ñëw modifier macro bi mais macro bi pour ñu dee dugg mode création dañuy ñëw fii def benn clic droite daal di ñëw mode création mais mënoo koo jaar ci comme yeneen côté yi nga xam ni fa la nekkoon bu fekkee daa nekk fii nii mën nañ ko def ni mode création donc modifier macro bi daal di choisir comme def ko macro ñëw choisir ni changer ajout bi def ko modification mais du ma def loolu dama koy bàyyi noonu ma créé waat beneen macro su may créé waat macro damay demaat foofu rek créer macro daal di ñëw fii comme jot nañ koo gis dañ koy jël jaruñuy perdre temps ouvrir fii ñu ñëw tànn formulaire bi nga xam ne moo leen bëgg a ubbi mode de données ñu jox ko modification ñu daal di koy enregistré léegi boo ñëwee nga fi macro modification daal di ke tànte lii nii nga ñëw fi ubbi ko léegi mën nañoo tëjee rek mën noo rek may espace yi ñu soxla état bi léegi ñu def macro modification boo gisee moom mu ngi ko premier enregistrement ba pare gis nga ni mën nga naviguer entre enregistrement yi waaye tamit mën nga modifier comme 6 bi mën naa koo jël def ko 8 dina ko nangu mën naa ñëw fi tamit bés pour def nouveau enregistrement donc yooyu yëpp c'est des loo xam ne bi mën naa ko ci def léegi comme pare naa ci loolu moom mooy modification bi léegi ma tëj léegi damay ñëw créer waat beneen macro boo xam te ne bii pour lecture seul lay doon muy beneen choix troisième choix bi nga amoon léegi nga ñëw fi bés macro tànn fi benn action bi mooy lan ouvrir formulaire waaye cette fois ci ginnaaw bu ñu tànnee formulaire bi ba pare ñu tànn fii nii lecture seul comme ni nga ko waxee lecture seul moom li mu lay jariñ rek moom mooy nga mën a afficher information yi nekk ci sa base de données bi ci formulaire ci sa table ba waaye doo ca mën a ajouter doo sa mën a modifier doo ca mën a wàññi dara it léegi ñun dañuy ñëw rek tëj fii daal di ñëw lecture bu ko bee gis nga affiché na ko comme ni ma affiché woon mode modification mais différence bi mooy gis nga ni fii à part navigation bi nga mën a def nii pour lire mënoo ajouter dara te su ma ñëwoon fii ma defoon fii ba maa ngi nii di jéem a bës direct waaye du dem su ma defee nii bës direct wala may def supprimer dara du dem moo ngi noonu loolu moom mooy 3 façons ouverture yi nga xam ne am nañ ko wala 3 modes d'affichage yi nga xam ne am nañ ko pour afficher macro ouvrir formulaire léegi nag macro bii nii mën nañoo def de telle sorte que aussi ñu ne access booy ubbee base de données bi rek automatiquement ubbil nu macro tel nga xam ne mën nañ ko ni boo ubbee base de données bi par exemple directement ubbil ma macro modification bi nga xam ni moo may permettre may modifier di ajouter information di wàññi di et tout donc pour ñu def loolu dañuy delluwaat ci partie macro bi ñu tëj fii daal delluwaat ci partie macro bi bu ñëwee fi def créer daal ñëwaat ni ko macro waaye comme instant bii ni macro bi dañoo soxla mu exécuter no comme ab application nga xam ne day mel ni ab application fii cette fois ci duñ fi choisir ouvrir formulaire waaye ñu ngi fi choisir exécuter macro léegi ñoo fi nii exécuter macro boo ubbee exécuter macro léegi ban macro nga bëgg mu ubbi ko waxoon nañu macro modification bi léegi boo bësee fii ñu tànn macro modification léegi après léegi fii pare na jël ko ñu fi def leneen dañuy enregistré léegi nag fii moo ci am solo boo bëggee access xam ni lii lay ubbi automatiquement fii nga koy jox aw tur spécifique mooy auto exec boo bëggee mu kii moom doo ko jox beneen tur bu bii après nga def enregistré léegi bi gannaaw bi ñu ko enregistré mën na noo tëj suñu base de données complètement boo tëjee base de données bi après ñu dem ubbiwaat ko léegi mën na noo jaaree fii rek ubbi access benn yoon ubbi access ñëw fekk base de données baa ngi boo ko ubbee nga xool automatiquement danoo ubbil kii bi danoo ubbil macro bi bii gis nga ba pare si la taxaw donc mën nga réduire ruban bi bu ko defee nii la koy affiché première leçon bi incha allah ci loolu lan ci doon gis mooy d'abord mooy macro bi macro ouvrir formulaire rek lan ci def ak 3 façons yi nga xam ni moom lañ ko mën a 3 modes yi nga xam moom lañ ko mën a ubbee waaye ak nu ñuy def ba exécuter ak macro buy ouvrir formulaire automatiquement bu base de données bu ubbee nga xam ni doo soxla buy base de données pare dem dugal macro bi nga soxla bi nga bëgg a liggéeyee dem di ko bës waaye automatiquement bu base de données bu ubbee ko rek tey daal di ubbi macro ba donc foofu la ñuy taxawee ci leçon bi di ñëw
ñu gis ci un peu plus de détails ci macro ouvrir formulaire incha allah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin